lu leer waa ji ne ko li gënoon a rafet moo di nga dem ca yonent ba déglu gis comme que bañ ngaa dem déglu ju rek da nga rëy kon nag rëy ñun suñu diine def ko bañ ndax suñu diine dafa bëgg nit ku woyof nit ku yomba ay mbir ndax Zalim doom ji mu jur ku rëy la te addi yu moom nee na bëggul ñëw fekk ci diine Muhammad joojule diine yàlla la waaye moom diine Muhammad la ko tudde fekk fa ay baadoo la fekk fa ñu amul dara nee na loolu rus na ko kii nga xam ne nag moo di Xaalid ibnu Saïd addi yu laaj ko yow lu la dugal ci diine Muhammad muy nettali mu ne man dama tëddoon benn guddi ba ci yàgg ma gént màkk yépp lëndëm ba ci yàgg am benn leer gu ñëw leeral fi lëndëmoon yépp bi nga xamee ni nag yeewu naa ma dal di dem fu nekk ma gëlëm di laajte ba yegg si ci yonent bi nettali ko sama gént te booba nekk mu jullit man Xaalid ma ni ko lii laa gént màkk yépp ñuul kukk ak lëndëm am leer gu dikk rek fay leeral mag yonent bi ne ma man may borom leer googu kon man la Xaalid nee nag ci loolu laa jébbaloo ci laa nekk ci lislaam addi na ko wax ma nee na ko bu fekkee ni lii moo la dugal ci lislaam ndax am nga foo bind waxu yàlla alquran ndax man bëggoon naa gis fenn fu ñu bind waxu yàlla maanaam ay këyit yuñ ko bind loolu la addi yu bëgg a xam ñu bàyyi xel ci addi ci wàllu xel ak ci xalaat lay sukkandikoo waaye ba tey duggagul ci lislaam addi ne ko man day fi mu nekk weddiwuma li mu amet yore waaye gëmuma ko léegi nag dama bëgg rek boo amee ay téere wala kaamil wala boog lenn ci ay kayit yu ñu bind ndax alxuraan jeexagul mi ngi wàcc nga won ma ko Saïd daal di ne ko nii danaa la ko jox waaye nag am na lu ma jaaxal moo di ne yow sa xel mi ni mu ñawee lu la teree dugg ci lislaam addi dal di ne man tamit am na lu ma jaaxal yéen ni ngeen yeewoo yéen arab yi bari ay woykat bari ay jàngkat naka la ñu fexe ba alquran di wàcc te amaguñu wax ju ko féete kaw man loolu jaaxal na ma kon dafa mel ni ki alquran dafa ñëw léew toog xelum doomu aadama ba dominer ko ba not ko ba mënatul indi lu ni mel addi yu jaaxle loolu moo tax addi yu dal di ne man am na lu ma gën a jaaxal moo dina arab yi ni ñu baree jàngkat mënuñoo wax sax lu toll ni ki benn saar budul alquran te ñu war koo mën a dëkke alquran ngir li ñuy wax gën a rafet alquran loolu sax mënuñu ko ak li ñuy bari woykat ak li ñuy bari jàngkat Xaalid ne ko kon nag li nga xam ni moom nga ma laajoon daal dinaa la wax ni dana mën a nekk danaa fexe ba ay këyit yu ñu bind alquran te wàcce gum ma won la ko addi yu ak rëy gi ne ko dama bëgg boo ma koy won na nga ko nëbb bu kenn xam ni man mii maa ngi ñëw di gëstu diine Muhammad bu ko kenn xam bu ñu dajee ca Kaaba ga bul ma jëkk tudd bàyyi rek man dinaa seet nan lay waxeek yow ba nga wax ma lan moo ñëw ci alquran ndax addi yu boroom xel la zalima ngoog kon ومن عقيلة عقيلة العجوز إحدى نساء جدك Zalim ak i doomam ba tey ca jikkoom ja léegi li ko doomam yi di nettali yépp génnul problème mu këram te moo di Zalim bari na ay jabar waaye Zalim yi tamit bari na ay doom ci limu ay jabar ci li nga xamee ni wax na ko moom Zalim nee na dëkk bi junniy jabar a ngi fi te moo leen moom loolu nag bu ngeen ko déggee ca aada yooyu amoon bi lislaam laa te ñëw moo di ne woon boo ëppee doole nit juma ko nangu jabaram boo duggee réew toj ko jël jigéen ña def ci say arem def ci say berkelle góor ña nga def leen jaam mbaa ñu tàpp leen ci lu mel noonu nag ci la baayu Zalim mi nekkoon bi ñuy tudde addi ki mu dippee doomam ji
loolu nag moom la ko doomam yu mag yi doon wax di ko xabaaral ak di ko won li nga xam ni moo nekk ci biir kër gi mu ngoog nee na ñun suñu doole ak suñu kattan ak suñu fit ak suñu njàmbaar may nañu lépp lu ñu bëgg rek ci wàll googu daal di koy am jàpp ay prisonnières ay jigéen yu ñu jar-jar indi leen ñun ñu def leen ay jabar mbaa ñu def leen ay jaam mu nga kon doom ji mu ngi bàkku ci kanamu doom ji ci wax li nga xamee ni moo di li mu mën ci dundal li mu mën ci am-am li mu mën yi tamit ci kattan ak ci mën koo yore jigéen ñi waaye li muy yore jigéen ñi ak ñi nekk fii ñëpp te nekk ci suufu dooleem ak ci suufu waawam weesuwul am doole weesuwul am kattan di dal ci seen kaw waxtaan wi yëpp génnul loolu nga xamee ni moom la zalim di wax ndax xam ngeen zalim ñu mel ni ki zalim bari woon nañu bi lislaam laata ñëw te moo di jamono jooju ku ëppoon sa moroom doole rek duma jamono jooju ku bari woon ay doom bari woon ay mbokk lépp loo xam ni rek yow bëggoon nga ko dina am doomam ji tamit mi ngi koy wax mbir mi nga xamee ni moom la zalim di bañ a dégg te mooy lu aju ca ndaw soosu ñuy tuddee Buhaysa mooy soxna si nga xam ni zalim ba muy tàmbaleek moom doom ji mu musaan am di jigéen mu rey waaye tamit mu ngi bàyyi xel yi tamit ci doomu soxna soosa ñu tudde ko ibnu Buhaysa ndax ibnu Buhaysa mooma moo sonn ci biir kër zalim sonn ci kanamu doomi baayam ba mu jaral ko mu daw Makka di tumuraan di tëli ba mu jigi mu dégg diine ju bees ju xew muy diine lislaam mu dem déglu am lu ko ci doy mu tuub kooku yi tamit waxtaan wi am na ci wàll ci diggante zalim mi ak doom لا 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 قد تذكرت الآن جاءت إلي ها هنا واستاذنتني في الرحيل إلى مكة نينا لتبحث عن ابنها هناك ولتحج البيت نينا جبرم جيغا خميني مودي سخنا سوسو دي Buhaysa لا يجرؤ امرؤ ولا moom génnul dëkk bi ci lu dul xam-xamam kon ñëw na ba fii تجاوز عن أمره tàggu ko ñëw na ba fii wax ko fa mu jëm te mooy dem Makka seeti doomam jooju muy ibnu Buhaysa léegi nag ñu dem ca Makka fii nag moom ngeen gis ne li ñu yor kàggu la te moo di bu alquran Musa wàcc la ca jotoon a wàcc jullit ñi gëm yàlla daan nañu ko bind ci ay kayit nëbb daan nañu ko bind ci ay doj daan nañ ko bind yi tamit ci ay tuusi tàndarma jullit ñi nag gisoon ngeen ci film yi weesu dañ leen a jàppoon fekkoon leen ci daarul arqam ibnu abil arqam sonnal leen te mooy kër giñ doon nëbbu di woote ku góor kooku mooy ibnu Buhaysa ki ñuy jàpp loxo bi xam ngeen ni mooy Zinnira soxna su mag si nag moo di Buhaysa ñii di ay yéefar jàppoon leen wutal leen ay nit ñu soxor ñu leen di garde kon nag léegi ñu ngi gàddu ki nga xam ni moo di Zinnira moom jotagul tuub nekkagul jullit waaye nag am na cofeel ak xaritoo gu ko lënkale ak kooku di ibnu Buhaysa kon nag kii moom kenn réew mbiram moo di Abu Lahab xam ngeen ni bàyyi la ci yonent bi bàyyi tax la ci yonent bi ndax moom ak bàyyi yonent bi ñoo bokk waaye ci film bi weesu gis ngeen ni ko yàlla xase ci tabat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab loolu yëpp yàlla xase ko ci ne dana alku te itam dana dem ci mbugalum yàlla ndaw si ci wetam moo di Saara Abu Lahab nag moom ñaari mbir rek mooy affaire am naan sàngara ak toppatoo bor yuñ ko ameel wala bor yu mu amee waaye gis ngeen ni jëflanteem ak kii di Adi te Adi soxna si soxnaam la takku ko waaye ñoo nekk ñoom ñaar ñu gaañ Abu Lahab lañu ndax gis ngeen fi ñu mujjeek Abu Lahab fii weesu
nee na daal انظري كيف تركه الشراب سريعا sàngara bon li muy def ci gor xoolal ma مشين بين صكوكه وتطلع Abu Lahab ni mu tëddee man di ñàkk xelam loolu yépp itam ñu bàyyi ci xel ne sàngara jamono bii amul dara lu ko tere woon amul dara lu ko aayaloon ndax booba lislaam mi ngi doog a ñëw waaye amagul lenn lu ci yàlla waxagum ci mbirum sàngara ci ne dagan na wala aram na ku mel ni ñoom Abu Jahlin nekkoon ci ñoom ñaar ñii nag seen pexe ci Abu Lahab gisoon nañ ko ci film yi ñu génn te moo di سيد من سادة قومه alal ji nga xamee ni moom la leen Abu Lahab ameloon fexe nañu ba jot ci anam gañ ko bëgge waaye Adi yu mi ngi ñaawal Abu Lahab nee na xoolal kii nga xam ni sang la notable la ci biir Xuraysin xool ko ni mu mel fii kon ngeen gis ni kon bi l'islam laate ñëw sàngara doon na def la mu daan def ca nit ñi tamit te mooy ñàkkal solo nit wàcce darajaam Adi yu moomu ñu bàyyi ci xel ku am solo la لم تبطئ عني في خبر الفتاة وتستحق المكافأة ولا Sara nee na yow sama jaam bi indi la guloo ma benn xabaar ba tey ci aju ci sama ku jigéen kooku ñu ma dénkoon te moo di Zinnira ndax Zinnira ak Sara am na lu leen seqale te Ummu Jaadar moo leen boole moo di Sara dafa bëgg ku ko njabaral te kooku nga xam ni moo di Zinnira ku mën njabar la waaye Adi yu mi nga xam ni ci xel la sukkandikoo pour dégg diine ci xel la sukkandikoo pour weddi diine ñu bàyyi ko moom it xel ndax xel mi day liggéey te li xel mi di liggéey ñaari yëf rek la bëgg naa weddi diine ju bees ji fi am muy diine lislaam waaye tamit bëgg na koo gëm te lépp ci xel mi la nekk ñu seet nag ndax weddi gi moo gën a wér ci xelam wala ñàkk weddi moo gën a wóor ci xelam loolu moo tax fu mu toog rek ngeen gis ne ku xaw a jaaxle la mooy doomu zalim nelawatul guddi nelawatul bëccëg ndax moom borom xel mu xóot la lu muy weddi ci xel la koy teg lu muy gëm ci xel la koy teg معتقل عند أبي حاتم بن هشام Sara nee na ko Adi yu gaawal sa rakk Abu Jahlin jàpp na ko yeew na ko ndax Abu Jahlin day jàpp jullit ñi gëm Muhammad gëm yàlla di leen toroxal waaye am na lu giir bani Adi yu nanguwul kon nag Adi yoo ngoog góor gi daf koy nettali lu am nee na ko am na ci jullit ñu ñu jàpp sa mbokk koo xam ne yéen a bokk benn bàyyi waaye nag boo gisee ñu jàpp ko ak jullit ñi moo di dañ fay xewal lu kenn musul xewal yàlla kenn la kooku moom ku ko fi xewal ñu teg la lu metti sa rakk jooju nag ci ñu gëm lislaam ci la bokk kon nag moo waral ñu jàpp ko ndax ñun duñu bàyyi ku ñu sonnal fii فإذا انفض في السوق عدت به إلى ديارنا فنكف Adi yu daal di ne dëgg la ñun ñëpp ay kilifa lañu kon nag sama rakk jooju ngeen jàpp naa fexe rek ba teg ci sama loxo ci moom mën koo delloo dëkk ba ndax ca kaw ga la dëkk rakkam jaa ñu ngi noonu nag muy ibnu Buaysa yaayam a ngi noonu muy Buaysa mi zalim daan suul ay doomam te mu sonn léegi nag mi ngi ñëw fi jullit ñi nekk seet si doomam ndax xam ngeen ni diggante ndey ak doom dafay sori kon nag ibnu Buaysa mu góor mi sonn na te li ko sonnal moo di ay mbokkam dañ koo ba te coono bu nekk daj na ko fii ci mag هل تزوجت نوار حقا؟ yaay ji nee na ko ndax قلت لهؤلاء ndax sëy ngaak Nawaara ndax takk nga Nawaar عرضت عليها الزواج mu ne ko wax naa ko ولكنها خافت أن يكون لنا أبناء waaye nag عليهم الرق boo gisee Nawaara lank te mooy Zinnira moo di dafa ragal ëllëg ñuy suul ay doom loolu la ragal يا ليتني كان لي مال إذا لاشتريت به حريتك soxna si nee na aka neexoon ma mën a takk gune gi لا يترك امرأة tey tamit jox la ko mu nekk sa jabar waaye li ma ko doon mën loo dëgg-dëgg moo doon ma génne ko ci njaam ba noppi حتى ndax ميراثي من أبي Nawaara ku nekk jaam la حتى ما أهدته إلي أمي من ah الحري góor gi سلبني nga xam ni moo di zalim soxna saa ngi koy fàttaliku ndax zalim kenn du ko fàtte rawante naag soxna si ها هنا أنتظر ما تأمر به أم جميل في شأن
وما لها به ñoom ñaar ñii إلى أبي جهل kii di Saara أما ak ki nga xam ne moo di Nawaara wax naa leen di leen séqale إني سألته moo di Saara mii dafa luye ndaw si te mooy Nawaara ngir mu koy njabaral ngir mu koy liggéeyal خبر مولاتك أم جحدة waaye nag ki leen boole moo di Ummu Jahdar léegi ndaw si dal na ko ni ماتت ah am na xabaar bu feeñ أما سمعت war ngaa kontaan ماتت أم جحدة moo di ne sa njaatige bu njëkk bi Ummu Jahdar dee na الملك والعبيد والخبيرة màgget na منذ الآن feebar na ولايتك dee na kon nag gannaaw tey إلى مولاتك yow kat ci sama loxo nga ne بل أنا fi muy waxe loolu am ko dugg si ne ko wuy jil sab sang إلى ولاية سارة Saara daal di ne ko ni amatuloo benn sang في تركة الساحة man maay sa sang man maa la donn ci Ummu Jahdar ah ndaw si lang كان لله وحده ah ndaw si tudd na wax ju rëy لله وحده nee na nag tey ma wax leen dëgg لله وحده kenn duma moom ku dul yàlla لله وحده yàlla dong mooma moom kon nag ndaw si gis ngeen leeruk ngëm dugg na ci xolam ndax ku yàgg jaari ci taal di nga nugg yàgg jaaru ci taal nugg rek lay indi moom du woon jullit moom Nawaara waaye fii la dëkkoon ci jullit ñi daan leen déglu di sàcc di leen déglu ànd ak kii di soppem di Ibnu Bu Aysa tey jii nag bi ko ki ko moomoon de keneen bëgg ko am moom mu ne leen duma ko nangu yàlla rek ma moom kon nag gis ngeen lislaam mooy libéré nit ndax ku yàlla moom kenn dootu la moom loolu la laa ilaha illa allah di jëriñ Ibnu Bu Aysa ngoog ak yaayam ak coono yu metti yi ne خبرني يا ولدي nee na ko wax ma doom فيما يحتجزون هؤلاء waaw lu tax gaa ñi jàpp ñu tëj ñu fii بنا ndax yéefar yi ñoo leen jàpp منذ ما جئت إلى هذا المكان mu ne ko bi ma fi ñëwee ba nëgë ni sii وأنا أرى أمورا لا أفهم ah maa ngi gis yu ma xamul lu mu doon ما بال أصحابك waaw yow say xarit yi lu ñuy doxal ماذا يضربون بالسياط waaw lu tax ñu leen di duma ويساقون مقيدين lu tax ñu leen di jëng lu waral loolu ah ku gëm yàlla rek fii ñu jëng la te doomam dafa gëm yàlla doom ji nag moo war a tontu أرأيت إلى أصحاب هؤلاء mu ne ko ndax gis nga gaa ñi ma àndal كلهم بهيسة ñoom ñëpp عيسى ah li la dala leen dal إلى الذين هاجموهم وساقوهم mu ngoog boo déggee mu ne ko ñoom ñëpp ay buxaysi yu ne lañu moo di soxna see tudd buxaysa ما أفهم kon nag li la dal moo leen dal maanaa ñu leen ëpp doole di leen def lu بهيسة ñaaw rek la فأفصحت عما في نفسها أمام ظالم ah nee na yow li nga xamee ni moom nga daj ci sama baay di tooñ gu metti ak ëpp doole duma la كذلك sonnal la noonu la sama mbokk yii ma bokkal lislaam ñoom it jàpp gi ñu jàpp ci dëgg jàpp gi ñu jàpp ci waxu yàlla ولكن الحق ci lañ leen sonnale لا يموت waaye nag ku bëgg a rey nitu dëgg mën nga koo rey waaye dëgg mënoo ko rey ñu dem nag ci Adi فألقيت سمعي إليه ah Adi yi ba tey ca xelam ma وأرهفت حتى استوعبت ما تلاه mu ngi jëfandikoo xelam ñu bàyyi ci xel ndax bind la bu ku nekk war a jàng Adi yoo ngi waxtaan ak Khalid ibnu Saïd xalaatam sori lool واستشعرت رونقه وحسن سياقه ah nee na li nga xam ni moom la ñu wax ne alquran la ولم يسمى te jóge ca yàlla te man kat gëmuma ni ca yàlla la jóge من كلام waaye nag ولكن sama xel may na ma nangu ne wax ju jekkaa ngoog الجزان في معانيهما wax ju rafet a ngoog لفظهما أو سياق wax ji fees na dell ak ay maanaa lu mu wax moom wax ji ngeen tudde ko alquran wax la joo xam ni daanaka mësee su ko mën a dendaleeg waxu nit حتى تجدها تتلألأ mu ngoog سائر الكلام nee na wax ji جوهرة بين الحرف dafa mel ni ki wurus la dafa mel ni ki البلغاء day melxati ndegam ولسان عربي jamaa la bu doon jamaa day melxati mu ne wax ji nga ma wax ne alquran la gis naa ni ñi fi gën a mën a wax mënuñoo wax wax ju ñu mel ah Khalid ibn Saïd ne ko yow loolu di wax te ñëw ci yoon ci Yàlla Muhammad قالوا ndax am nga ci xel لن ak xalaat نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا ah addi yu nee na yéefar yi moom nag ki la bokk waaye nag xel bee rëy من نخيل
nee na taxaw nañu ci kanamu yonent bi ne ko duñ la gëm mukk lu dul mbeddi Makka dëkk bi nga fexe ba mu soppeeku ay dex boo ko defee ñu gëm la yow Muhammad wala boog nga def dëkk bi mu naat wala boog nga wàcce asamaan si mu nekk ay dogit ñu gis wala malayka yi di wàcc jóge asamaan ñëw ba ci sa kanam ne Muhammad yàllaa ko yónni ñu gëm wala boog yow Muhammad nga yéeg asamaan dem indil ñu li ngay naan yàlla la ko wax ñuy gis waaye nag loolu yëpp sax boo ko defoon yéeg duñu la gëm addi yu nee na lii day biñ ko waxee Muhammad nee na leen man nit dong laa yàlla rek may xamal lu ma xamalul duma ko xam addi yu nag moo wax jooju te muy waxu yàlla Xaalid ibnu Saïd ne ko yow day kontaan naa ndax lii ku ko gëm war a gëm yàlla mu ne ko defal ndànk Xaalid ne ko yow lu la teree dem gëmi yonent bi lu la teree gëmi yonent bi mu ne ko jotagul mu ne ko boo gisee nag demuma gëm yonent bi man dama égoïste dama rëy du ma xëy rek nangu ndax man dama nanguwul dem rek gis nit ni man ne maa ngi koy topp ndax suñu giir xamul loolu nampuñu loolu te itam sama deret lu ciy daw moo di ne du ma nangu kenn féete ma kaw gis ngeen addi loolu nag ba ci àdduna si mi ngi am loolu nga xam ni moom la philosophie du tudde le moi directeur nit ki ci boppam xelam doy ko ba àdduna si defe na ni xelam rek mooy dox ibnu kii nga xam ni moo di Buhaysa ak doomam ibnu Buhaysa doom jaa ngi koy bëgg a dugal ci lislaam ndax soxna si dafa ñëw foo xam ni gis na ni gaañaa ngi gëm lu ñu gisul doom ji ne ko gëmal borom asamaan mooy sama borom di sa borom te itam mooy ki nga xamee ni ku baax moom ngay jaamu soxna si ne ko ku ñuy jaamu moom kenn rek ñun xamuñu woon loolu ñun dey li ñu xamoon mooy jaamu ay yàlla yu bare bare tey nga ni ma kenn la ñuy jaamu mu ne ko waaw kon nu ñuy def suñu xërëm yi doom ji ne ko xërëm yi nit a ko tabax nit a wut ciment nit a wut xeer nit a ko gàddu yóbbu ko néegam di ko màggal kon kooku matul dara jaamu ki mat dara mooy yàlla mu ne ko kenn yeyoowul ñu jaamu la ku dul yàlla yaay tuubal yaay ji xamul woon loolu mu ne ko waaw bu ma ko defee nag ndax danaa mën a mel ni yéen mbaa kon danaa mën a libre ba zalim dootuma teg lu ma naqadi ndax ku tafook yàlla dootoo am dara lu la naqadi doom ji ne ko waaw boo tuubee rek nekk la nga doon bu ñu demee Makka gis ngeen ca Kaaba ga xërëm yi ni mu màggee kenn ku ci nekk giir gu ci nekk ak yàllaam waaye ñaari mag a ngoogu toog di waxtaan ñi ngi wax naan gis nañu Muhammad fii ci ruknul yamani mu nga taxaw foofu doon julli ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam ngeen Kaaba gi ñoom ñëpp ñoo ko bokk waaye nag da nga gis jullit bu ñëwoon ak yoon Yàlla Muhammad di màggal yàlla ci Kaaba gi waaye ci sa ndeyjoor mbaa ci sa càmmooñ dig fa gis yi tamit yéefóor boo xam ni moom tamit mu ngay wër Kaaba ga loolu alquran wax na ko wa ma kaanat salaatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya ma raaytuhu sajada huna fala ata'anna unuqahu bi qadami hatta tabruz aynaa kilifa gi nga xam ni moo di Abu Jahlin nee na man daal li ma wóor bu ma gisatee Muhammad di sujjóot fii ci kanamu Kaaba gi danaa jël sama tànk teg ko ci loosam damay xaar ba mu sujjóot ndegam dafa am yàlla ju muy sujjóotal waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin Nawaara ngoog di jooy ngir mettit mu ngi dend ak Xaalid ibnu Saïd Xaalid ibnu Saïd nag moo di porte parole yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam ci mbooloo mi Nawaara day mettitlu li ñu nar a defi kooku nga xam ni moo di soppeem di ibnu Buhaysa Xaalid di ko dalal xam ni ku gëm yàlla dara waratula metti ndegam yaa ngi def luy gërëm loo yàlla ay mettit rek ak i tawat ndax fi ñu nekk xat na te kenn nanguwul ku wax fi yàlla
ku wax fi diine ju bees ji سميرة أنت أسرع مني وأشد عدوا هل انطلقت إلى أبي طالب فتخبريه بما أصاب رسول الله على يد أبي جهل وأصحابه nee na ko yow yaa ma gën a woyof kon nag dama bëgg nga jéem a gëstu xam ba xam Abu Jahlin mu bon mii li muy def yonent bi lan la war ngaa dem seeti لأذهبن إليه وأخبره بكل ما صنعوا soxna si ne أليس بعمه؟ man day أعز رجل danaa dem léegi kalaame ji ci lu bon li ñuy def yonent bi di ko fexeel kon nag Abu Talib rek moo fi sës ne moo di ndimbalal yonent bi waaye gis ngeen gan gu bees gi ci lislaam muy Buhaysa ngeen gis ne kon saa yoo xamee ni rek nit dugg na ci lislaam noof laay tàmbali هم أنني عبدت الله وحده soxna si ne waaw bu ma jaamu woon yàlla لا تعبدونه أنت moom dong ni ngeen koy jaamoo waaw doom فكيف يعلمني ما ينبغي waaw kon naka lay xamee li ma war a jàng يعلمك الله بوحيه الذي يوحيه إلى نبيه ورسوله doom ji nag ma lay xamal tey tamit أنا رسول li ma lay xamal ci yonent bi laa koy jële محمد بن عبد الله soxna si ne ko kan mooy rasul baatu rasul bii firi yonent مثلنا dafa bees ci ñoom doom ji ne ko mooy ku yàlla xamal اصطفاه واختاره mooy ku yàlla yónni mooy ku yàlla tànn منه للعالمين yàllaa ko yónni من الظلمات إلى النور ci mboolem mbindeef yi ngir mu génne leen ci lëndëmu kéefër ak coxor ak mbon dugal leen ci leeruk lislaam هذا ما يأمر به الله ah وهذا ما ينهى عنه kooku dib yonent boo ko xamul mooy kuy digle lu yàlla digle di tere lu yàlla tere عند محمد في شأني مع ظالم mu ne ko waaw xam ngeen nii tamit ku ci nekk nag sa soxlay bopp moo lay yitteel mu ne ko waaw diine ju bees ji te Muhammad yàlla jox ko ko waaw lu dox sama digganteeg zalim diine jooju li mu ci wax doom ji ne ko لا يعلمك النبي lislaam ju bees bi mosul bàyyi mukk góor di tooñ jigéen di suuli doomam di ko toroxal ndaw si kontaan ne bu fekkee loolu la Muhammad santaane waay waay looloo ko rafet قد شجعوا شجة منكرة léegi nag ñu dem nag ca kilifa ya Abu Jahli na ngoog ak ñu mel ni ki ñoom seen mettit lépp moo di diine ji di màgg di jëm kaw ربك يا ولدي ñu dem nag ba tey ci Buhaysa مما علمك ذلك nee na yow doom waay waay xamal ma li la yonent bi xamal ينبغي أن أقول لظالم lan laa war a wax zalim قل يا ظالم أنا وأنت متساويان أمام الله doom ji nee na ko li nga war a wax zalim mooy nga dem xamal ne ko man ak yow jëkkër ak jabar ñoo yem ca kanamu yàlla تأكل تراثي من أهلي ñoo yem ci kanamu yàlla te loolu itam lu am solo la ndax comme que bi lislaam ñëwagul góor ak jigéen ci ni ñu gisee woon yemuñu fu ñu jàpp jigéen dañ ko war a not dañ ko war a suufeel doom ji nee na ko boo demee ne ko diine ji ñu nekk ñun day yemale góor ak jigéen ci war a jaamu yàlla boo demee nga di ko للرجال نصيب مما اكتسبوا alquran nee na li rijali nasibun mimma iktasabu wa li nisaai nasibun mimma iktasabna alquran nee na góor bu jaamoo yàlla yàlla fay ko jigéen bu jaamoo yàlla yàlla fay ko amul benn jigéen bu war a toog bañ a jaamu yàlla sa jëkkër di la jaamul amul benn góor bu war a toog bañ a jaamu yàlla sa jabar di la jaamul kenn ku ci nekk am na lu la war loolu lu bees la ndeysaan soxna si nee na musuma foog ni yàlla dina faale jigéen الله المرأة doom ji ne ko أما وبنتا وزوجة nee na ko yàlla fonk gi mu fonk jigéen moo tax jigéen di ndey jigéen di tànt jigéen di doom jigéen di jabar te jëkkër nag moom mën naa doon baay waaye mënul doon jabar kon nag nga gis ni bu ñu nee jabar moom mooy ki nga xam ne adduna ku am moo la amal gannaaw kattanul yàlla علي وعلى أمثالي ndeysaan ndaw si nee na وأد البنات ñu ndey kon suñu teraanga ñun jigéen moo di lislaam ndekete kon suñu teraanga moo di jaamu yàlla ndegam nii la ñu yàlla defal شفيعتي في ابنتي ci ay teraanga kon nag أي بني yow sama doom إني على دينكم ما man daay maa ngi ci diine lislaam li fekk maa ngi dund ولن أفارق ديني dootuma teqalikoog diine yàlla mukk te mooy diine Muhammad ظالم حتى الموت bu fekkoon ni zalim def na ma adduna ak li ci biiram même bu may dee sax du ma bàyyi lislaam ku gëm noonu lay mel
waaye doo nekk ci lislaam rek bu neexee bu naqadee nga daw léegi nag kii di Nawaara ak Zuwayb seen waxtaan mi ngi dem ci li jullit ñi di daj ci biir mag nëbbatu tey tamit boo nëbbatuwul ñu def li nga xam ni moom lañ lay def rek ñi ngi nettali ba tey taxawaayu Abu Talib moom it ci taxawaay bu rëy bi nga xamee ni moom it taxaw na ko ndax taxaw na ci kanamu bépp bi yéefar bépp notable nee na leen man day li fekk maa ngi fi kenn du lor sama doom ji حتى وقف بجواده عند أبي جهل وهو جالس وهتف به قائلا ماذا لقي ابن أخي منك يا أبا الحكم Nawaara ngi wax lu am solo وتسبه Hamza فرد اللعين بقوله ak Abu Talib ما يعنيك من أمري taxaw bi ñu taxaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Nawaara di nettali ne maa ko fekke أقول ما يقول ndax Abu Lahab ak Abu Jahlin وضرب أبي kenn ku ci nekk Hamza ak Abu Talib ñëw na ci sa kanam ne la رد علي دم ca dëgg-dëgg duma nangu mukk Muhammad ngeen def ko lu metti ndax mbokk la doomu mbokk la loolu kon ngeen gis ne lu am solo la ci wàll gi nga xamee ni moo di wàllu lislaam ndax li ñu gis léegi leer na